jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambaar News mbokk yi nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte bu baax comme niñ leen koy defalee saa su ne ci wàllub làmb waneeti na boppam làmb doxati na ay jéego jëm ci kanam làmb waneeti na boppam waaye ànd ceeg ay doomi réewam yóbbu ko fële ca fi nga xamante ne mooy Canada boole fa ay champion ay xale yoo xamante ne ku ci nekk tey am na lu mu yokk làmb waaye am na lu mu dolli làmb tey yaakaar naa ni aada ak cosaan tey boo ko jëlee yóbbu ko bitim réew wane ko tey jot na réew mi yëpp jaajëfal la ñuy jaajëfal bu baax a baax Ibrahima Faye Beuz ci initiative bu rafet bi ak képp koo xamante ni ànd na ko ak moom ndax yaakaar naa ni tey boo jëlee ku mel ni le roi des arènes Modou Lo jël ku mel ni Sa Thiès fas yéene leen yóbbu seen face to face bu njëkk ñu defee ko fële ca Canada macha allah loolu ndam la ci làmb waaye ndam la ci ñi nga xamante ni tey ñoo ko organisé buntu la boo xamante ne ubbeeku na pour képp koo xamante ni ci njabootu làmb nga bokk boo bëggee lu mel nii jël drapeau réew mi yóbbu ko bitim réew yàlla na la ci yàlla kàttanal doole la ba nga defee ko parce que làmb loo gis rek ay jéego la mbokk yi tey Lirou Diane bëri na fa ak ki nga xamante ne mooy Sonkatin dinañ ci ñëw dinañ ci waxtaan bu baax Lirou Diane ni mu abordé combat bi sénégalais yi ko xeex ci biir combat bi ba mu ñàkk combat am te ñu waroon koo jàppale yooyu yëpp dinañ ci waxtaan dinañ waxtaan ku mel ni Bousse Ketchup ak Badou Zaki ñoom ñaar aussi tamit wane nañ seen bopp ci wàllub làmb tey wane waat nañ seen bopp ci wàllub làmb waaw ñu ñëw ci grand combat bi doxoon ci diggante nag Coach Bakary ak Ama Neex macha allah làmb ju neex ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñu wane seen bopp mbokk yi dinañ ñëw ci signature contrat bi dox ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo est-ce que Sa Thiès signature bi na mu defee noonu la waroon defee est-ce que loolu lañ doon xaar ci moom est-ce que Sa Thiès tey lancement bi mu def wax ni kat bu ñu demee Canada dinaa wax Modou Lo lu ko metti est-ce que du tey loolu la waroon aborder combat bi noonu la waroon commencer ci dugg si bu njëkk saa yaa ngi romb branche bi nga xamante ni noonu nga bëre woon ak Eumeu Sène ba ñàkk ko Sa Thiès Modou Lo képp ku ko bëgg a daan doo ko jox cër Modou Lo képp koo xamante ne bëgg nga ko daan doo ko jox cër di nga jël ni Ama Baldé def di nga jël ni Boy Niang def di nga jël ni Balla Gaye 2 sa mag defoon pour que nga mën a signature ak Modou Lo dugal ko ci biir combat bi mais merloo ko combat bi mais jéem koo yan combat bi ndax Modou loolu yëpp yombul ci moom Modou Lo kenn mënu koo yan bis Modou Lo kenn mënu koo dugal ci biir bis Modou Lo kenn mënu koo jaxaseeg public am te Modou Lo képp ku ko bëgg a daan faw nga def loolu fexe koo juumloo te pour nga juumloo ko faw nga waxloo ko tey faw nga waxloo ko ci biir wax ba mu def erreur boo xamante ne tey ci biir combat bi dina ko permettre mu jël sax initiative yoo xamante ne sénégalais yaakaare wuñ ko woon ci moom waaye di signature ak Modou jox ko cër boo xamante ni tey gisuñu Sa Thiès bi ñu yaakaaroon ni moom moo waroon signé ak Modou Lo yow yaa waroon diriger signature bi parce que yow yaa soxla te li nga soxla ci biir signature ngay wane ni lii dama ko bëgg dama koy jëli loolu nag ci communication nga koy wane li nga soxla avant combat ci signature ngay wan say supporter wan say am di jàmb que ni lii dama ko bëgg te dama koy jëli ay non bu leen ko teg charge beneen Balla Gaye parce que couronne bi rek dafa diis ci moom Balla Gaye dafa diisaat ci moom déedéet Balla Gaye bëriwut yow yaay bëri Balla Gaye bi mu waree bëreeg Modou Lo wane na boppam de jël na bis bi de jox na cër bi bis bi de booy bul fàtte ni combat yi nga bare yow Sa Thiès combat yu bare nga bëri ko muy nekk ay combat capital da nga koo perte combat capital yu bare da nga ko perte bii nag non seulement combat capital la mais combat royal la kon ñaari sens la ci yow mooy combat capital yi nga xamante ni da nga koo perte nga fexe koo jéem a gagné waaye combat royal bi nga xamante ni tey tegal nañ le titre roi des arènes nga fexe koo jël mais nii nekk goo ci yoon bi nga xamante ni pare nga pour mën a jël titre roi des arènes sa diggante Malick Niang combat capital la woon da nga ko perte sa diggante ak Boy Niang combat capital la woon da nga ko perte sa diggante ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène combat capital la woon mu may la sens da nga ko perte tey Modou Lo dafa daan Boy Niang Modou Lo dafa daan Eumeu Sène
Boy Niang daf la daan Eumeu Sène daf la daan kon Modou Lo mi nga war a mën a bëreeg moom daan ko pour fexe relancer waat sa carrière du nii de man de ànduma ci ni nga signature démb ànduma ci ni nga signature démb tax xaaruñu woon loolu ci yow Sa Thiès mbër nag mun nga koo merloo ci signature mun nga ko bañ a jox respect ci signature mais pas dépasser ak ñàkk a jox respect du benn pourtant Sa Thiès pourtant Eumeu Sène bëri signature na ak Modou Lo ñoom ñaar ñëpp sénégalais yi xam ni combat bi combat bu metti la ci ñoom ñaar waaye teewul kenn dépassantewul sa morom Boy Niang ak Modou Lo ba max sax am na ci combat bi waaye teewul kenn dépassé wul sa morom Ama Baldé ak Modou Lo combat bu ko ëpp tension ëpp ko daya amut Ama Baldé wax na lu ne Modou Lo ba ci dernière face to face yi su ma la gisoon du ma def 1000 francs ci yow combat bi da ngay nax say supporters wax na Modou Lo lu ne waaye ba mu ñëwee ci làmb ji gisu ko Sa Thiès fexe la am ay stratégie yoo xamante ni war nga ko mën a wax jëmale ko ci Modou Lo ba fexe aborder sa combat nax ko ci biir combat bi Modou nag macha allah wane nga waat ni tu es le roi des arènes wane waat nga ni li nga yor moom la ñëpp soxla wane waat nga ni làmb ji yëpp ñu ngi lay xaar Balla Gaye nag mu ngi ci suuf di la ruube gis naa vidéo bi macha allah ma nga ca suuf di la ree mu ngi lay ruube mu ngi lay jéem a déstabiliser waaye Modou dafa nekk mbër moo xamante ne mbër mu am bopp la waaye Modou nag xale bi ngay bëreel bokkut ak xale yi nga mujjee bëreel de yaa ngi koy wax naa ko moytul parax-parax yi ba daan sa bopp waaye parax-parax boobu mun na cee am lu ne ci parax-paraxam boobu mun na cee am lu ne parce que bëre bi réglé wut bëre Sa Thiès réglé wut Sa Thiès bëre bi nu ko neex la koy bëree te foo ko sentir da koy indi te Modou en général ñi nga xamante ni tey seen bëre du ñu benn ak yow yëpp soo bëree ñoom da ngay am problème ñii benn képp kuy benn ak Modou Lo moo la mën waaye képp koo xamante ni bu arbitre ne prip nga takk fetal jiyaar dox ci kaw Modou Lo indil ko seytaane gudul doy mën naa am problème loolu la woon loo xamante ni mënoon nañ ko wax ci signature bi Lirou Diane Sonkotin liiru champion nga drapeau réew mi nga yor waaye Lirou nag wax dëgg ci yàlla làmb ji tappale nga ko indi dangaa bëggoon a daw ba avertissement jeex ñu jox Sonkotin victoire nga ñëw fii boo ñëwee am loo wax mais lii moom amoo lay Sonkotin daan na la jël bu amul benn werante xam naa nag démb wax na ma sax nee na ma képp ku ma woo di wax leneen naka su dul noonu dinaa jaar maanaam indi coow lu dul jeex mais dama koy woo moom Lirou Diane mu wax ñu nan la bëree ak nan la daanoo ak combat bi nu mu ko dikkalee mu ngi ci ligne bi ñu ngi koy nuyu bu baax monument wu Guédiawaye Sénégal ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay delloo njukkal ci défendre bi nga défendre waaw noo def mbaa yaa ngi ci jàmm sant yàlla maa ngi nii di la jël ci jàmbaar àdduna bépp ñu ngi lay déglu nga demoon bitim réew Canada tey du bis bu njëkk nga défendre drapeau réew mi défendraat nga drapeau réew mi tey sa diggante ak Sonkotin nga ñàkk ci combat bi lan nga mën a wax sénégalais ak ñi lay seetaan. waa jëli maa ngi lay nuyu di la ziar. di la bëggee. di nuyu sénégalais yëpp. ñi nga xam ni sopp nañ Lirou Diane. te bëgg nañ koo pare dara bu ñu koo dindi. maa ngi ziar ñëpp di bëggee waa Canada tamit wax dëgg yàlla sama fan si fi nekk ñu jógee États-Unis ñu jógee Canada Montréal ñëpp ñëw ndax man. maa ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp. jéegul ñëpp tamit. jili lii am ñëpp àdduna bépp gis nañ ko teg nañ seen bët. jili xam nga ni man. dambaar laa gaynde laa. dëgg la. man taxawaaluma kër kenn fëgguma biro kenn maraluma kenn tuuna. déet na rafet rek la yuroo. non na rafet rek ay kilifa ñoo ñu seetaan na rafet rek. dañuy waxtaan. man maraluma kenn taatam. taxawaaluma kër kenn. fëgguma biro kenn. waaw nit nag wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la cosaan. wax ju ñaaw fa mu jëm fa mu jóge la cosaan. kan moo la wax bu ñaaw. non dégg naa Bour Gueweul li mu wax. kan la. Bour Gueweul dégg naa li mu wax àdduna bépp envoyé na ma ko. Bour Gueweul lu mu wax.
non li mu wax seetaan ko. non mais liiru est-ce que yow tey jotul nga ñëw ci combat bi non nga ñëw ci combat bi. combat bi nga ñàkk nga ñëw ci combat bi ni nga ko ñàkkee. man ñàkkuma man damaa am ndam. am nga ndam. waaw laaj ma lu tax ma am ndam. waaw lu tax nga am ndam. xam nga tey am na ñu ne woon siiw ba ñëw fii. waaw. yàlla dugalu ko. waaw. am na ñoo xam ne déposé nañu dàq seen ndey ñoom ñëpp. ay waay Lirou Diane bàyyi sa saaga yi nag yow tamit nag. non bul dugg foofu nag yow tamit dimbali ma. non mais ay kilifa ñoo lay seetaan non bu fekkee saaga non xaar dama lay wax bu dee saaga daf cee nar a am ñu bàyyi ko non waaw non waxal ndànk rek waaw. waaw maa la woo mais àdduna ñu ngi lay seetaan wax naa la ko. tey benn affaire am na. waaw ñëwoon naa fi dépassé am fi ndam lu rëy. waaw. tey ñi organisé bis bi samay nawle la sumay xarit la sumay doomu ndey la. waaw. def lu rafet boole ma ci bis bi. mais Lirou dama bëgg ñu ñëw vite fait ci combat bi ni nga bëreeg Sonkotin maanaam Sonkotin da la doon topp ngay daw di génn saako yi daw boobu lañ bëggoon xam lan la quoi. question daw booy bi dama amul fu ma jàpp booy bi dafa niin amuma fu ma jàpp dafa niin yéen jàppante wala nga xam ni dafa niin. waaw da nga may déglu dafa nang dafa niin. maa lay déglu. booy bi dafa niin comme ni exemple xam nga booy bi dafa waaw am naa droit wàcc man samay tànk. dëgg la. waaw léegi su ma génnee su ma ñëwaatee booy bi arbitre bi parcelle la dëkk daf ma doon xeex. arbitre bi. waaw Bastafa waaw. daf ma doon xeex. da la doon xeex. non daf ma doon xeex ndax ni mu doxalee dafa ñaaw. mais nag Lirou est-ce que yow Bastafa bu la doon xeex combat bi du jeex bu yàgg parce que am na ay avertissement yoo xamante ni waroon nañ mën a annuler combat bi bu yàgg. da nga may déglu. waaw. man maa ngi taxaw di wax ak moom. waaw. booy du pàdd ba. mais waroo wax ak moom Lirou boobu waroo wax ak moom. non déggal naa dama doon wax ak moom. waaw. booy bi pàdd ma te foofu xam nga ni ma taxee man aw ma assis ni ma taxee aw ma assis. dama taxee kewel samay tànk daal taxaw man su ma doon tëddee suuf la man dinaa dem ñu ñuux noonu booy bi dem di taxaw di wax ak. mais lan moo tax nga jàpp karawam. waaw non jàpp daf ma dóor. non jàpp karaw bokk ci Lirou nag yow dafa mel da nga bëggoon yàq làmb ji. non dafa maa dóor yàquma làmb ji. dóoru la nag ndax sénégalais yëpp ñu ngi doon seetaan. Sëriñ Bamba Mbàkke dafa maa dóor. non bi nga jàppee karawam la dóor. non dafa ma dóor avant boobu dama dóor. fan la dóoree xanaa ci versaire yi la dóoree. non waaye ci dama dóoree jëli. waaw. looy wax sénégalais yi dañ laa war a teeru wala duñ la teeru. non da nga may déglu su ma rakk nga da nga ma woo ma jël la da nga may déglu soo bëggee ma wax. dëgg la waxal. wala soo bëggee ma noppi ma am na ñi may woo suba ba léegi bari na. dëgg la waxal. kon nag soo ma wooyee ma jël la da nga may déglu bàyyi ma wax. dëgg la waxal. ok. man du ma yàq bis. dépassé naa loolu. tey Sénégal yi ñëwoon foofu yëpp man maa taxoon ñëw fa xaaj bi. comprendre nga. léegi tey man su ma ñëwee bës def lu mel nii tey ma ñëw fa di kaas wala di jàppante booy bi. dafay ñaaw du man maa mag loolu su doon sénégalais sax ñu mën a wax su doon Sénégal la. waaye su ñëwee ba fii tey suñuy nawle toog ñëpp toog man loolu xale moo koy def waaye man du ma ko def du ma yàq bis bi. ndax su ma neexoon ne daanu ma taxaw. surtout foofu. leneen mën na fa am. waaye du ma ko def ndax samay rakk doo nga fa nekk. dëgg la. samay rakk doo nga fa nekk du ma def lu mel noonu. dëgg la waaw loo mën a xam mooy Medoune Diouf mu ngi mooy woon nii sax ci suuf mais Khadim Ndiaye def na interview bu rëy ci yow. lu neex waay na wax waaye ku ma ci wax loo ma ci war ta wax ma saaga. déedéet Lirou Diane bàyyi li ngay def nag non luy loolu yow tamit àdduna ñu lay seet. non man buur bool dégg naa ko envoyé na ma vidéo dégg naa li mu wax moom amul jom dafa ñàkk jom. déet bàyyi li ngay def non déet buur waxul dara buur daf ne bu dee nii ngay bëree nañ la bàyyi nga. ndax ma buur géwal lan la buur géwal benn ñaareel ba benn affaire laa lay xamal ci buur géwal ñàkk na jom amul fulla amul fayda taxawaalu kër jàmbur di lambar di laabal nit ñi di laab xaju nit ñi di seen xaj yi di wut lu leen neex. mu ngi ñaaw de yaa ngi koy ñaawal de. non Demba Ndiaye lu mu fi waxul barki Demba Ndiaye lu mu fi waxul Mansour Ba amul. mais barki Demba Ndiaye lu mu fi waxul. waxalul Mansour dara waxalul Makan dara lu baax rek la leen di waxal. bul ñàkk ba pare ñànki nag bul ñàkk ba pare ñànki.
non liiru ñu ngi lay xaar liiru ñu ngi lay xaar liiru ñu ngi lay xaar dem nga bëre nga daanu bul ñàkk ba pare ñànki ah non maa ngi lay déglu mais li nga bëgg a wax tamit dafa bari. barki Serigne Salim Mbacke waxal na fa lu ne Mansour Ba at makan billahi wallahi taalaahi waxal na fa lu ne Mansour at makan be ñaareel ba mooy man nawloowuma buur géwal ak Fadam ndax li ñuy def man du ma ko def. Fadam waxul la dara de da ngaa bëre daanu rek. gis naa li mu estati mais boo daanoo kenn du ko estati boo amee ndam ñu estati ko boo daanoo ñu estati. moom li ko naqari teguma ko fii ku fi yàlla woo di nga ñëw déposé na visa may ñu leen loolu bu mu leen tax ñu nekk fii di xarab ak di ma wax waxi ñaaw man fii yàlla moo tudd sama ñëw fii. ñitu wërsëg nga nag dem nga États-Unis dem nga Canada. maa lay jaajëfal liiru maa lay jaajëfal. waaw mais maa lay jaajëfal temps bi wax nga 7 minutes 7 minutes. waaw waxal waaw. man li ma nar a wax man dinaa ko wax kenn mën na ma wax ko. maa ngi xaar nit ñi émission nit ñi. waaw ku ma ci wax loo ma war a wax ma saaga sa ndey. déet waxal rek. non muy Jean muy Paul. muy Jean muy Paul. waaw cant ak ngërëm ñeel na la jaajëfal naa la bu baax. amul cant ak ngërëm ñeel na kon jarul woon nga may woo. jërëjëf ba yeboo. mais nag man devant Balla Gaye devant Modou Lo devant Sa Thiès Aziz Ndiaye ñoom ñëpp nga def leen nii dem bëre boo xam ne da ngaa daw a daw ba daanu wax dëgg non daw a daw ba daanu moom am naa ci gàcce. noonu ñu ñëwee pour taalal bis bi moo bañoon moo taxoon ma day yàq bis man ñu ñëwoon ci bis bi ñëpp kenn merewu ma kenn jéppiwu ma ndax def naa la ma war a def tey su ma neexoon ni ma boy bi pàddee mu jóg mu demee neneen tor ma ko def maa mag loolu. ah boo ko fa dóoroon ñu téel rek Canada moom dëkk jàmbur la. non dama lay wax rek man maa mag loolu la. waaw moo tax nag. man maa mag loolu. jaajëfal naa la bu baax. waaye nag ku ma ci wax loo may. jërëjëf mbokk yi ñu ngi koy jaajëfal ba Lirou Diane la te xam ngeen Lirou Diane boobu ay waxam du doy ay waxam du jeex macha allah mais ñu ngi ciy félicité bu baax Ibrahima Faye Beuz ci initiative bu rafet bi mbokk yi loolu lañ leen doon waxtaanee rek di leen jaajëfal bu baax cant ak ngërëm ñeel na leen ba ëllëg incha allah ci beneen xew-xewu làmb jërë ngeen jëf.